lii ay jaaro la, ay jaaro xaalis. Jaaro xaalis nag buñ ko waxee dafa am solo si dundu nit. Nit ki nag war si mu si am di ko takk si loxo ndey jooram benn kese baax na, jaru ngay takk ay jaaro yu bari. dëgg la dina rafetal sa loxo, loolu dëgg la, waaye li muy def moo ëpp. ndax ñu baree bari dañ koy réeree mbir, mooy que ne xaalis rek nga di ko takk dafa baax. xaalis pur nag laa wax, ba raxul dara. bu la yàlla dimbalee nag nga xam ne da ngay yëngatu si wàllu am da nga bëgg am, moo xam da ngay liggéey si wàllu bureau, wala da ngay am si liggéeyu bopp, wala da ngaa bëgg yokku ak yokkute, da nga ko si liggéey si différentes couleurs yi nga xam ne moom ngeen gis, marron bi wala noir bi wala vert bi, bu si nekk rek am na si lu muy dox. ñii ni kaaraange leen tax a jóg, ñii ubbeekaa leen tax a jóg, ñii bayre moo leen tax a jóg, ñii si wàllu diggante moo leen tax a jóg, ñii dañuy jëflanteeg doomi aadama yi bëgg see am ay ndam, bëgg see am ay yëkkatiku. dégg nga ndaxte ñu baree bari boo leen gisee tey moo xam ay borom daraja leen, ay sëriñ wala ay kilifa diine wala ay kilifa aada, da nga leen gis lu si gën a ëpp seen loxo yi ñu siy takk jaaro. mu am solo nag lool si dundu doomu aadama, nga xam ne góor da koy takk, jigéen da koy takk. yi ngeen gis nii pour yu jigéen la, am na yu góor yi ma jot a wane ngeen gis noonu, yii yu jigéen la. dégg nga nit ki nga xam ne nag moom moo am soxla bi te ittuwoo ko, moom mooy ñëw ne ah man kat lii mooy sama soxla, damaa bëgg jaaru xaalis, waaye si lii ak lii ak lii laa ko bëggee, si lii ak lii ak lii laa bëgg ngeen defaree ma ko. ndaxte jaaro duñ ko jël rek jox la ko, nga jël takk ko sa loxo noonu kese, déedéet. man loolu du ma ko def. man saa mu la joxee jaaro dana ànd ak sangat, dina ànd ak looy raayoo, dina ànd ak looy suuroo, ndax loolu mënta ñàkk. nit ki mënoo jël dara rek jox ko mu jël takk ko noonu te xamoo ba xam yaramam bi mi ngi am ay sobe, xamoo ndax cat mi ngi si moom, xamoo ndax làmmiñ mi ngi si moom, xamoo ndax bëtëng si moom, xamoo ndax am na lu koy gàllankoor. léegi su ko defee li nga koy jox mu koy raay wala mu koy suuroo, dana dindi yenn def-def yi si moom, yenn cat yeeg yenn làmmiñ yeeg yenn bët yi, yenn def-def yi. ba pare itam dana ko ubbi, mu boole ko di takk jaaro bi, kon kooku mbir moom day gën a am puissance, di gën a am doole. moo tax tey ñu ñëw di si waxtaan ak yéen, ndax ñu baree bari ndeysaan ñu ngi si faral di ñu si contacter. macha allah ñu leen wax nag ne àddina moo demee noonu, ndax buñ sañoon tey ñëpp am, buñ sañoon tey ñëpp jëriñu. ndax am na ñu koy laaj parfois nag ñu sëriñ mbir mi xaw naa cher, waaye nag yàlla dogal na waxtaan nañ ak ñi nga xam ne ñooy suñu ay taalibe, parfois dañuy suivre si suñ chaîne bi, nga xam ne dañ koy liggéey, ñu def si xéwal nag lool pour ñëpp mën see am. dégg nga su ko defee ñun li nga xam ne moo suñu liggéey mooy lañ see def, ndax dañ koy liggéey sa tur ak sa turu yaay, bu fekkee ne sa mbiru bopp kese la. bu fekkee ne wàllu diggante dañ koy liggéey sa tur ak turu ki ngay bëgganteel. bu dee wàllu bayre la itam dañ koy liggéey si ay xawaatim ak ay talsam, ndax lépp loo gis rek am na lu mu jàpp, am na si luñ koy liggéey. waaw moo tax nag ñu si waxtaan ak yéen rek ci benn kaddu goo xam ne pour képp koo xam ne rek am nga si soxla, képp koo xam ne ittoo nga ko te soxla ko, te farata rek nag tax, surtout sax si wàllu diggante sax moo tax may gën a insister. ndax diggante moom képp ku siy ñaanlu rek na nekk farata, na nekk lu baax. bu dee nag wàllu kaaraange ubbeekaay moom loolu mu day jëriñ nit ki direct, loolu nit ki la concerné direct, loolu moom mën ne lu ko defal sans ñu laaj la ay farata ak nangam, ndaxte loolu dafa gën si nit ki. waaye bu dee wàllu diggante la moom képp ku ñu siy ñaanlu na nekk koo xam si ni ku jub lay doon, te lu baax tax koo jug. su ko defee si kàttanu yàlla incha allah rabbi dañ si dimbalante yow ba li nga bëgg nga mën ko si am. ndax jamono naqadi na, nit ñi ñu ngi dund ay jafe-jafe, nit ñi ñu ngi dund ay coono, façon bu ne da nga koy gis. moo tax tey ñu ñëw tey bëgg a oyofal lépp. dégg nga seerul nag, ndaxte boo fekkee ne dañ ko doon jaayee fukk, jamono ñu toll ñu ngi koy jaayee juróom ba juróom benn. dégg nga kon incha allahu rabbi képp koo xam ne daal itoo nga ko te soxla ko, te ngeen ñi ko doon faral di ñu ko laaj toujours, yenn saa yi nag muy xaw a diis si ñenn ñi, ndaxte du ñëpp am doole, kon dañuy boole yemale ñëpp rek. waaw képp koo xam ne daal soxla nga ko rek, mi jaaru yi nga xam ne nekkul loo xam ne si ni tey ji da nga koy takk rek di dem mi rafet noonu, déedéet. waaye yow mi nga xam ne si nii tey itoo nga ko te soxla ko, boo ko yoree si diiru 3 weer gën see bëri, war ngaa xam ndax li nga yor nii mu ngi lay jëriñ wala jëriñu la incha allah. kon mi ngi noonu, am nañ nag ñu ma koy jot a laaj fan yii yëpp, moo tax tey ma ñëw di si waxtaanee di leen xamal ne def nañ si xewal nag pour ñëpp mën see jot ak fu ngeen mënti ne si Sénégal ak si bitim réew. su ko defee incha allah rabbi dañ na ko defaral na mu waree, yónnee leen ko ngeen mën koo jot mën see jëriñu. kon yal na yàlla añu sàmm ñu dafa ñu jàmm ak tawféex, fajal suñu aaju yëpp si zaar ak si baatin, bu fekkee nekkul may yàlla suturaal ñu dafa ñu jàmm ak xewal, dundal ñu te barkeel ñu, dundal suñuy njaboot te barkeel leen, aar ñu sàmm ñu bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon tey lii laa ñëwante ne dinaa ko waxtaane yéen, ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah.
asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu